ñaareel ba it ñu xam ni bokk na ci liy defaree yàqu-yàqu yu mel noonu yi ñu xam ni yàlla nangu ab dogalam bokk na ci li gën a mën a may nit aljanna ëllëg ndax ku mel ni Abdurahman ibn Awf loolu moo ko dugal ci al ashra al mubashara bil janna dafa yonent bi daa toog ci jotaay daal ne am na ku bokk ci waa aljanna kuy waa ji ñëw te ci buntu bii lay jaar Abdurahman ibn Awf ni ñoo xeet jaar ci buntu boobu ci àll si ci waxtu boobu yonent bi waxate ko ni am na nitug aljanna kuy waa ji ñëw de fii lay jaare kooki ñëwoon de mu ñëwati ñetteelu fan bi mu waxate ko mu ñëwati kenn ci doomi sahaaba yi Abdullah ibn Amr ibn al-As mbaa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab ay naatable la kenn ci ñoom jóg dem topp ko ba këram mu ni ko man kat damaa am ak sama baay ak juyoo ma bëggoon fu ma dallu ñetti fan mu ni ko kër gaa ngi nii maa ngi yow bokk mu nekk fa dafa fanaan di xool ba xam nan lay jaamoo yàlla ngir ba ko mën a toppandoo waaye gis na ni bu julli gee jotee mu julli def safaagu dem nelaw bu fa jotee mu dem julli mu am fa ñetti fan gisul daal mu gën a tar nit ñi ak jaamu yàlla mu ni ko waaw man li ma jaaxal mooy damaa toog ci jotaay yonte bi ñetti yoon mu wax ne am na ku bokk ci waa aljanna kuy waaj ñëw nga ñëw loolu moo sababoon ma ñëw jotewu ma ak sama baay dara damaa ñëwoon pour bëgg a xool si nooy jaamoo yàlla ngir ma mën laa roy mu ne ko lii nga ma fekk ci la nekk ginnaaw mu ne ko waaye li ma seetlu ci sama bopp di mooy lu nit am rek yéene naa ko mu ne ko loolu lii moom nga roy nit ñi te mënu ma ko lijjanti sama bopp mu ne ko loolu nga ma roy te mënu ma ko lijjanti kon kenn par kenn bu ñu koy lijjanti noonu lañ koy lijjantee kenn ku si ñu waxtaan ak yow ci fàttali la diine ak yàlla dëgg-dëgg nga fàttali ko boo ko fàttali ko rek mën na laa dimbali ci yu bëri bëri la des mooy mbooloo ñaari mbooloo yu weddante kii nii la kenn ku ne feddi ku jëm fenn te loolu arrangé wul am na mag muy sama benn baay bi wax ne Afrique ñoom bëri la wuñ booloo wuñ biñ bëriwut buñ boolowut lu ñuy dal booloo gi képp mooy suñu jàmm fexe bay booloo gi tekkiwut kenn ku ne bàyyi la nga nekkoon dem fekk sa morom waaye kenn ku ne nekkal ci tool bi di bay ñu jàpp ne damaa nekk ci waar wi di bay kenn nekk ci waar wi buñ demee ba war a takkatoo nag ñu takkatoo léegi lijjanti loolu lépp buñ demee ba takkatoo lu ñu war a lijjanti dañ ko mën a lijjanti bi ci lu ab coon ci lu sax nag kenn di bàyyi lam nekkoon ku ne rek mën ngaa nekk fa nga nekk di bay boo demee ba jàppalante jot ñëpp jàppalante bu fekkee xol yi juyewuñ rek xalaat yi moom bu juyoo mënees na ko lijjanti xol yi juyoo nag moom la kenn mënut lijjanti suñu borom nag li mu ci wax ci mbooloo mu weddante mooy wa in taifataani moom sax waxul bañante waaye xeex wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma daani waaye nag ñaari mbooloo yi bu ñu xeexee yéen jullit laa digal ngeen dem defare ko bu ngeen defaree ba xam ni tooñ gi fii la bàyyi ko ni ngeen embargo kooka ka tooñ nag ñëpp takkatoo weddi ko ba mu xam ne nekkul ci dëgg fa in baxat ihdaahuma ala al-uxra fa qaatilu llati tabgi xatta tafiya ila amrillah mu ne bu fekkee da cee am ku ñu xam ne moo tooñ bu wóot nanguute ñëw na ko ñëpp embargo xeex ak moom ba mu jël si waat ba mu àndaat ak mbooloo mi ci dëgg te loolu jamono bu ne jullit bi ne da ko war a bàyyi xel ne kon fokk ñuy jàppalante ci fànn yooyu jàppalante ci defar suñ kem kattan bu ñu defaree ba xam ne yàqu-yàqu bi fee la bàyyi ko ñu takkatoo pour yàqu-yàqu boobu lijjanti ko waaye nag boo xasee bay atte it atte ñaar ñu juyoo mbaa ñaari mbooloo yu juyoo nga atte ci dëgg ci maanute atte ci maanute nag la muy tekk mooy nga atteel ka am dëgg nga jox ko te yàlla képp tax waxuma nag attekatu góor gi am na ku ñuy wax sëñ Ablaye Jaxum ba daan nettali ni attekat bi dafa war a atte ñaar ñi war a atte wu kenn ki ñëw ci guddi gi jox ko xar mu mag mu ne ko baax na ba bisimilah yaay am dëgg le ginnaaw bi kaccaris ñëw jox ko nag bu mag nag bu ëpp mu ne ko yaay am dëgg joxe na ñaari dëgg atte bi ñëwagul bi atte bi ñëwee léegi mu xool ni borom xar mi daal yow mi yow la ñëwee yow la ñëwee mu ne ko mbee yee nañ mu ne ko bon yee nañ la mu mel ni moom attekat bi si lay joxam boobu laan loolu lijjanti wu àddina waaye la ko mën a lijjanti mooy attekat bu mel ni Abdullahi ibnu Rawah ki yonente bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon yonente bi bi mu ñëwee fatwa Xaybar dafa fekk ay yahud ñooñu ne ko léegi yéen du ngeen ay baykat te ngeen noo bàyyi ñu bay suuf si buñ ko bayee léegi bu ñu àggee ci bu waxtu jotee ñu seddoo ko ci digg léegi ngeen am seen wàll ñu am suñu wàll yonente bi d'accord ci loolu mu yebal fa ku ñuy wax Abdullah ibn Rawah ne ko boo demee nga natt mbay ma ñu xayma ko ba xam ñun lañ ci am ba mu demee ñooñu bëgg a def lii xew ci jamono ji rek ni ko léegi ci ngaa kaay ñu mosal la tuuti nga def ci sa poos léegi te Muhammad nga leeral ko nangam mu ni leen gis ngeen yéen ñi may waxaat nii ñu ne ko mu ne leen yéen laa ay golo ma leen gënal ay golo gis ngeen yonte bi ma jóge ñu ne ko mu ne leen moo ma gënal sama day ak sama baay ak sama bopp waaye nag li ma koy bëgg ak li ma leen di bañ nag du ma yóbbu ci ma doxal ak lu dul ak maandu sama diggante li ma koy bëgg ak li ma leen di bañ du tax ma doxal lu dul ak maandu te sama diggante ak yéen
ñu ne ko li nga wax nag asamaan ak suuf lépp ci commandé ko la taw pour wane ne lu saa buy am rek jàmm rek yam maandute googu yàlla leeral ci liy doxal liy defaree ab diggante di tere lu koy yàq muy dafa araamal kuy reetaan sa bokk ak sànnente ay trac tuddee ma tur woo xam ne bëgguma ko dégg mbaa kenn nangam na ñi ay wahab yoon lañ ñi ay salaf yoon lañ ñi ay sofi lañ ñi ay nangam tur yooyu loolu trac yooyu képp am na lu mu yàq yàlla daf koy tere ñaaw njort ba tey bokk na ci li nga xamante ni lu yàqu ci ay diggante moo koy yàq ñaaw njort nit dañuy bëgg mu rafetal njortam jullit fi mu toll nii dafa wuteeku bi yéex ndax yéefar bi lu ci ëpp day weddi lépp ba muy yës lu mu jàpp jullit bi daa war a gëm lépp ba muy yës lu ko dindi ab safaanam la lu mu doon rek gëmal boo gisee ñu naan sëriñum naale mooy dëgg fi mu toll ci ab jullit dëgg naale leen mooy li ñu ko wax da koy gëm ba muy gis lu ko dindi yéefar bi nag mooy jël ak ñaaw njort moom di ci dox mooy lépp daf koy weddi ba ci sax mën na ko gis muy dëgg sax mu jàpp ni ay erreur la waaye du dëgg moo tax yonente bi yéefar yi dañ ko ni léegi bala ñu laa mën a gëm daal da ngaa def nangam mbaa nga yéeg ci kaw asamaan si indi ab téere te même téere boobu sax boo ko wàccee woon duñ ko gëm mukk boo moom buñ la seenu nga yéeg ci kaw asamaan si duñ gëm da ngay yéeg ndarab da ngaa wàccee ab téere bu leer ñu di ko jàng mun leen xool subhaana rabbi mooy ba ci dëgg gi sax mën naa taxaw ñu weddi ko waaye jullit ci ak rafet njot lay teg ay mbiram waaye du ko teg ci ñaaw njot naka noonu toppatoo ñaawtee fi nit di ko tasaare ci mbedd mi loolu ba tey bokk na ci li yàq li ñuy wax YouTube danaa koy wax fu ma toll YouTube ci rambaaj yi gën a mag ci rambaaj yi la bokk ndax nit mën naa toog fi di waxtaan képp nii nga jël ko ci portable bi yóbbu ko ci YouTube bi mu mën a tukkal àddina lu ma di bàyyi xel ci bala nga ngaa dugal waxtaan bi nga xool ba xam lu ci nar a andi ak yàq sax nga dindi ko jar na ko ci bu fekkee da nga nar a defar rek naka noonu jëw fi mu toll nii toog rek di wax ci dërëb nit nangam loolu doonte dégg ko ci noppam xolam daf ko yëg fi mu toll nii ki nga xamante ne da ngaa toog rek di wax ci ab dërëm lu baaxut nii xol bi day yëg ni yow mi décoroo ak moom xol yi moo koy yëg xol yi day gis fi mu toll nii boo ko noppi dégg xolam moo koy dégg boobu bàyyi moom dana am lu mu yëg ci yow ci façon bañ moo tax ruu lu kii maa ne la ndax fi mu toll yow da nga gis nit ki tey nga ko jëkk gis am ci moom ak cofeel tey nga ko jëkk gis doo mën ci moom dara yonte bi moo ne al arwaahu junuudun mujannada fa maa taarafa minha taalafat wa maa tanaakara minha tanaafarat ruu yëpp dañu leen defoon ay soldats yoo xamante ne ña ca xamante woon ci jamono ci asali dañuy daal di bëggante lool mën a jàppoo waaye ña ca xamante wutoon dañuy fañante kon jëw boo gisee ñu koy araamal mooy li mën a yàq dafa bëri rambaaj it noonu rambaaj mooy nit waxtaan nga tuxal boobu sax laaj bi wax ne moom itam YouTube ci gën a mën a tuxal ci gën yi gën a dàq rambaaj nit ci la bokk yow biñ toll bi di fàttali ko it saxaaba yi ni ñu àndee woon ci ak mbokkoo ndax am na benn xare bi ñuy wax Maarakatul Yarmouk nett naa ko ay yoon Maarakatul Yarmouk dafa am ñeent ñu daanu bu tëdd di la ci am ku jël potum ndox di leen ko may bu àggee ci kii mu jàpp ni kee moo ko gën a yeyoo mu joxañ ko mu dem ca kee kooku jàpp ni kee moo gën a sonn mu joxañ ko kee mu dem ca kee kooku joxañ ko morom ji ba mat ñeenti nit ñoom ñëpp dañoo mujj faatu ba pot ba kenn nanu boobu yéeneente jàmm nag façon bi mel noonu ñu di ko bàyyi xel baax di ko xalaatal daa moo ne bu ñu ko nattee ci njabootu Serigne Touba gi ci seen jëmmi bopp yi noonu lañu daan doxee ndax Serigne Abdoul Khadir dama daan gis mu daan gane si Serigne Souhaïbou ci bésu alxames dafa ñëw bu yendoo bu ñëwee Serigne Souhaïbou day génn ab néegam jox ko dem ca wàll moom seen jox ko ceebi jàkk ji Serigne Abdoul Khadir mooy jiite ba ni mu fiy jógee maanaam mooy bu heure fatom jotoo day mel ne këram la nekk bu heure fatom jotoo mu fatu bu heure ubbi mu ubbi ba ngoon Serigne Souhaïbou bu ñëw ñëpp teew ñu waxtaan ñaanalante waaye saa bu ñëwee moom kër gi bu muy dem jëflante bu rafet boobu it ñu di ko jàng ci ñoom waaye du jàng li leen koy bàyyi rek toog di xoole mag ñi noonu laan ànde magi murid yi dañoo wax ne dafa am ku ñëw ci sëñ Mbàkke bu su ne ko man damaa am ñeenti soxna sama nijaay jógee fi bàyyi fi ñetti soxna ñu bëgg ma koo jox ma ne laaj boo xam loolu lu ci yoon aate soxna Xadi mi koy na soxna Xadi dafa wax ni maa ngi jàppoon sëñ Mbàkke dina fab dokk bi rek ngàdd ko ngir li ma xam ci moom charia bu tar mu ñëw di wax ay ñetti soxna la ñeent laa yoon bu caa doolu ñett waaye sëñ Mbàkke dana ko ana yow koo gënoon di siyaare ci fere yi mu ne ko Cheikh Ibrahima mooy sama sëriñ mu ne ko waaw kon da ngay dem laaj ko bu demee ba waxu la ci dara boo ñëwee ma wax la ci la ma xam waaye daf koy delloowaat ci kilifaam loolu li fiig mi ngi am jàmmayam kon diine lépp lu yàqu rek diine réglé na ko waaye bu dee am xel kese xelum kese sax am na xel yoo xamante ni li ñuy lijjanti moo tax
nit mën naa jàng diine lu yàgg du ko dégg nga dem gëstu beneen téere boo xam ab tubaab ko bind ba ab yëfa sax nga déggee ci lu la dina jàngal nga xam ne déggoo kon am na ku ne ko wax ni jàng na lu mat 200 téere ci siira Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te am na ci loo xam ne ci téere tubaab yi la ko déggee mu dégg ni lii la ci Yonent bi jublu fii la ko déggee ci téere tubaab yi moo tax ma ne dafa am ku ñuy wax Stephen Covey moo wax ne mboolem ñi fi mas a réussir ci àdduna taxawal fi lu leer jikko ji dañ koy jikkoo ñu bàyyi ko xel bu baax jikko yi lu nit am nga yéene ko booy jëflante ak nit ni nga yéenee sa bopp njariñ noonu nga ko yéenee moom wax na ne bi mu ko nattee mbooleem ku fi mas taxawal dara ci àdduna lu leer jikko yooyu da nga ko jikkoo jikko yi booy seqal ni nga yéenee sa bopp njariñ da nga yéenee ko njariñ moom te xanaa loolu yonte bi jàngal nañu ko ndax yonte bi ne woon na laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi kenn ci yéen du gëm dëgg-dëgg ngëm te du dafa bëggal mbokkam la mu bëggal bopp Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko ndax dañu nit ñi dee leen jëflante ak ñoom ni ngeen bëgg ñu koy jëflante ak yéen wa aamilin naasa jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka nit ñi ngay jëflante ak ñoom ni nga bëgg ñu di ko jëflante ak yow relation yi ñeenti xeeti relation ñoo am relation boo xamante ni da nga ciy jariñu mu jariñu ci moom beneen relation ñaareel mooy bi nga xamante ne da ngay jariñu lor ko moom ñetteel mooy bi nga xam da ngay lor sa bopp jariñ ko bu ñeenteel bi yéen ñëpp ci loru yéen ñaar bi ci gën nag mooy bi nga xam da ngay jariñu mu jariñu waaye relation bi nga xam da ngay bëgg a jariñu bëgg ko lor bu ngeen doxee tuuti moom day xalaat jariñu nga loru loolu li nekk ci yow mooy nekk ci moom bu ñetteel bi nag mooy bi nga xam da ngay bëgg a jariñ nit ki ba lor sa bopp te mooy nga ubbil ko sa buntu yëpp ci dul benn condition bu ñeenteel bi mooy relation guerre ab xeex saa bu amee diggante nit ak nit ñëpp ci am wàññi moo tax mat nay moytu ab xeex ni te saa bu tàmbalee kenn xamut mu yow kon li gën daal mooy di yéene ñëpp jàmm ndax nga mën a am jàmm te nit dañuy wax ni banque sentiment dafa mel ni compte bancaire boobu sentiment bi nekk ci nit bépp jëflante bu rafet boo jëflante ak nit ki day mel ni da ngaa versé ci compte bi dara waaye bépp jëflante bu ñaaw boo jëflante ak nit ki day mel ni da ngaa retiré dara ci compte bi li nga seqal nit ki daal ab banque la boobu compte bancaire la boobu bi saa boo jëflante bu rafet mel na versé nga saa boo jëflante ak moom benn jëflante bu ñaaw mel ni da ngaa retiré mën ngaa dem nag ba versé ba compte gi fees dell ba sa diggante ak moom tax ba nag waaye mën nga koo retiré ba dara dootu fa des ba mu bàyyi la définitif loolu de am loolu daa mat bàyyi xel jëflante ko rafet la jëles nag mooy lewet ak tey yonent bi dafa waxoon ñaari jikko la yàlla bëgg lewet ak tey te suñu borom day defal nit ki ñaari force yoo xam ne bu ci ne dafa am lu muy jëriñ ba ci naqari deret am lu muy jëriñ naqari deret ni am lu mën a lijjanti ci àdduna waaye nag neex deret it ab force la bu nit ki yor boo xam ne dafa am lu mën a lijjanti te suñu borom bi mu waxee ci benn hadis ni inna rahmati taglibu ghadabi sama mer sama yërmaane moo not sama mer ci la ñu xamee ni neex deret force neex deret kon moo ëpp doole force bu naqari deret ci nit ki jamono bu ne rek looy lijjanti nga lijjanti ko ci njëkk ak teraanga moo gën nga lijjanti ko ci xët-xët ak xeex ak teel kon mbokkoo gu wér yëmul rek ci ndaje yi ñuy daje par at nu ñu daje rek saafante jàmmante daal di jëfandiku naan kafe daal dem suñu yoon mu jeex waaye mbokkoo gi ëpp na loolu rafetal gi ëpp na loolu ndax suñu borom defal nañu juróomi ndaje yi ñu war a daje ci bés bi muy julli juróom ku dégg xikma bi doo dem rek julli rek daal di gëm mu dem seen waaye day bëgg nit ñi di xam ba xam sa mbokk mi ndax am na jafe-jafe lu ko jot lu ko nangam bu ko defee lépp ñëpp mën ci taxawandoo loolu daanaka mooy xikma ñu taxawal julli juróom bëgg yi ñu koy julli juróom mbooloo ngir bëgg lu dal sa morom nga xam ko lu nekk ci moom nga xam ko ku jàppalante mën a am mu wutal ni beneen feet boo xam ne mbooloo dañuy dajaat muy bisu aljuma semaine bi kon beneen feet am na ci feetu une semaine juróomi daje ci bés bi ak men daje ci semaine bi muy aljuma ba tey xikma boobu ñu xamaale ko ci mu defaat yeneen ñaari feet yoo xamante ni at ba at leen muy tabaski ak korite ñaari feet ci at mi waaye mu def beneen feet boo xam ne ndaje lay doon moo xam ne ndaje mu àdduna bépp benn yoon lay doon muy aj màkka moom benn yoon la ci sa gërug dund yooyu yëpp nag dafa am luñ ci war a jànge ci nuñ war a ànd ak nuñ war a jëflante ak nuñ war a jàppe ndaje yi mel ni dañuy wax ne ndaje yi ñuy daje par at moom mën naa am njariñ waaye nag njariñ li da dul bari ndax ni muy toll lool mooy mi ngi mel ni may jàng ba examen bi jub si rek ma gaaw jël téere yi rek patam yi fexe ba at mi rek danaa at mi waaye la ma war a xam xawma ko
li ma war a am it amu ko naka noonu relation bi war dox si diggante nit ki boo ko rafetalee ci benn bis mi nii mën naa rafet waaye nag lay tax mu rafet continuer mooy jamono bu ne ngeen di nen ni konte diiru at mi jokkoo wax ak mbokk wax ak jëf la wax ak jëf am na nag ñoo xamante ne dañ koy lijjantee ci wax ju rafet rek bu jeexee jeex ñu dem seen ñuy jëf leneen waaye fekk ne wax ju jub moom baax na waaye nag jëf ji jub ak gën jëf ji jub jëflante bu jub bi moo gën wax ji jub ci yem ci daal ci mu jeex mooy iza nasabu lil qawli aalu fa ajmalu walakinna husnal qawli xaalafahu l fi'lu saa bu ñu demee ba waxtaan dañuy wax rafet waaye nag saa bu ñu jëfee mu wuti la ñu waxoon te nit buñ ko waxee bu ñu waxee nit nag mooy li muy jëf tam bàyyi ko ci xolam moo xam lu baax la mbaa lu bon la loolu mooy nit waaye leneen la nga fexe bu formalité képp wane ko loolu bu ñuy wax nit du kooku duñ jàpp mooy kii doomi Sëñ Tuubaa nag kon ak magi murid loolu moo waxoon léegi rek ak cofeel gu dox seen diggante goo xamante ni gëj a gisee du ko soppi luñ gëj gisee rek lañ jàppoon ma nga fa loolu mag ñi Sëñ Tuubaa yaroon ci loolu lañ nekkoon jëmmi njaboot gi ci loolu lañ nekkoon kon